samp go fi poto ya waxo diga régler foncier bi wax ñu fo ci tollu di gagnu transparence yok budget bi ba tay ñogi ko monsieur le maire gisunu li nga dig ci gox bi nawet bu tambalé ay famay lap ci ndox monsieur le maire li gëna soxé dox bi da nga juk ba falu delu tok ci wax bi nodu li nga ñu digon kérok bu ñu lay tingom ya né won di nga ñu fajj wara safara di jurgon joxe bop rocc lamine defulo tous ci sa planning ya né won lepp dina soti nga nax ñu avant ñu lamine faté day yomb ci ñu fal xam nga li tax ñom daño yomb ñi falé dañ leen di nax wër leen ndomb lu mënul né lañ leen di wax ñu diko gëm nelaw wessu wul li porno ya ko digé kon porno tay soko deful wax la ko li ñu war la porno dina la wax lu mënul def lu mbeugul and ak kim kemul yow ya ñu digon ba tay ñogi xaar bori boko fayul dina yuxu ya na ma porno gor ci wax ci dikkel jafé ba tay deguñ gisuñ tax ci laax da kay jafé digé porno projet yi nga woté fan la tollu marché place publique ken mënu ko fi gis suñu gox wax nga ba tab nañ la mer fexé lampe yi di tak suñu koñ yi gëna lèr ya fi woté ligéy ak transparence suñu budget fu mu tollu lool lañ bëgg di xam mëno nekk suñu mer bëgg nekk absent ñun suñuy bëtt lañ la tek di la top par cent ñaata yoon lañ ko tettu lu mu diggé musul téggu xaar ko soomu gën penku bëgg téen ak fokk ñu wéku té fi wéku tukki diggé té kaddom du dëggu nañ téggu lu dus ci ndod ndax ñu mënd di tenir le coup sikap lañ ignorer luñ diggé duñ ko ci soor jamm gën ak nu mi loré bu tawé nawet ba noor tax ñu am ci metit ñu ndol mos ama tuñ fi mérite ab gor nak warul di wor digé porno ya ko digé kon porno tay soko deful wax la ko li ñu war la digé porno dina la wax lu mënul def lu mbeugul and ak kim kemul digé porno yow ya ñu digon ba tay ñogi xaar bori boko fayul dina yuxu ya na ma digé porno gor ci wax ci dikkel jafé ba tay deguñ gisuñ tax ci live da kay jafé subscribe bi gëj na gilli da nga wacc sa and ba tay waxo ci kili jël nga lepp def ci kamb démocratie tok suñu bop te fajo crassi ñettel bi do ci naan même bo naré kep kassi fay fok boko xajul da fay tok soko kojul te wat mi tin ci sa koñ na nga aju ken du ko def ñaari yoon deegal taaj ngir ñu mën ci gën manko voter da koy laaj digé porno ya ko digé kon porno tay soko deful wax la ko li ñu war la digé porno dina la wax lu mënul def lu mbeugul and ak kim kemul digé porno yow ya ñu digon ba tay ñogi xaar bori boko fayul dina yuxu ya na ma digé porno gor ci wax ci dikkel jafé ba tay deguñ gisuñ tax ci laaf da kay jafé digé porno ya ko digé kon porno tay soko deful wax la ko li ñu war la digé porno dina la wax lu mënul def lu mbeugul and ak kim kemul digé porno yow ya ñu digon ba tay ñogi xaar bori boko fayul dina yuxu ya na ma digé porno